animateur bii. bàyyi animateur yi baan. ah animateur la de mais animateur la su dee journaliste yi la ma ni journaliste yi la. su dee député su dee député ma ni député la su dee notaire ma ni notaire la su dee huissier ma ni huissier la ginnaaw ñun la nañu ñun na rek. ah député animateur bi mu def. joxal gars yi mu ñu déglu li mu def. déet doo ma expliquer. animateur bii daa daje gone gu jigéen gu am 19 ans. labat ko. waa ji ndaw si bañ. xale bu jigéen bi bañ. waaw mu doxaane ko suukaru koor. c'est-à-dire. dugg ci biir këram. ci koor gi. yóbbu fa suukaru koor goo xam ne ndaw si nee na ma li mu fa indi ci suukaru koor moo ëpp salaire am. suñu fa xamee ne animateur salaire am nga rëyul. non mën na rëy sax mais. non animateur salaire am rëyul de kii de ixo facto animateur salaire bu ndaw la. waaw bis mu ne nga kaas ko. waaw na ko gars yi yokk. waaw. dafa jàpp ni maanaam loolu dafa bëgg a wane ni li ñu indi ci suukaru koor bari na. yaay ja miir tante yi miir buux ko ci waa ji. yaay ja naan ko kii kat ku baax la ndax suukaru koor gu mu fi indi. waaw papa ji tante yeeg bàjjen yi ñëpp naan ko kii ku baax la ndax suukaru koor gu mu fi indi. kii lu tax nga koy sewal kii nit ku baax la xoolal lim lay defal xool ni mu la bëggee xool ni mu lay toppatoo ndekkite yoo. waaw nañ déglu nañ déglu. doxalal. mais daal suukaru koor moom. yàq na lu bëri ci dëkk bi. lu mu yàq noonu. ah man de yàqal na ma lu gën a rëy ci jigéen. comment ça. te sa mbokk yi la nag. sama mbokk yan. animateur yi. bàyyi li nga waay. barke Mouhamed. nu mu demee woon noonu. kooku daal ab gondimaan la rek. waaw. xam nga rek nekk xale maa ngi am 19 ans. ma xamanteeg moom mu ne moom animateur lay tout. mais bu xëyee man lay yendoo ci rajo bi ba ngoon. yendoo maa tagg lu nekk. léegi juste koor gi ñëw. mais gis nga li mu indi sama yaay ci suukaru koor xam naa ne ëpp na salaire am. indi suukaru koor waaw dama laa bëgg. ñu nekk mën a dund un mois. koor gi à 70 kilomètres de Dakar. woo ma téléphone ni ma man maa ngi fi nga nekk. ma ne ko lan ma ne ma maa ngi léegi dama bëgg nga ñëw ñu daje sama benn kër jigéen. comme ça ñu yenn fi bongoon ñu doog ñëw Dakar man ko wax. parce que man boobu j'avais confiance en bonoon na ma baax ak suñu waa kër nañ ko faral uniquement nag ndax suukaru koor dañoo xamante rek même pas une semaine man moom violé wu ma franchement non. violé wu ma moom daal moo ma encouragé moo ma convaincre man daal. franchement xaw ma sax affaire te dafa nekk loo xam ne dama ko def ba pare toogaat di xalaat ni mu demee. ak stratégie bi mu am. donc boobu ay 0 heure laaj fekk sama yaay dafa dem voyage ma ñëw ba après mais une semaine après rek suñu relation ma bàyyi ko. teewul dafa continuer di ma woo ay téléphone wala affaire yooyu. mais man dama xalaat ni man loolu daal base bi yëpp suukaru koor parce que suukaru koor bi moo tax sama famille encouragé ko. suukaru koor bi moo tax sa famille bi ñëpp ni la kii baax na. ñëpp ni ma kii baax. pousse la ci quoi. pousse ma ci encouragé. dañ doon toog buñ ko gisul 2 jours sax ci xuloo man nan ma yow na nga bëri histoire. mais benn boobu ca ngeen yam. waaw. benn boobu ci lañ yam. gisaatoo ko. am yéen a ngi gisee. non gisaatuma ko moom daf may woo pour ñu gisante mais man bëgguma ko gisaat. kon daal dama ko ne boo ñëwee suñu kër dama koy wax sama yaay moo tax mu ragal. kon mi ngi ci rajo yi ba léegi. mu ngi ci rajo bi chaque jour ma dégg te nag ku ñu xam la. ku ñu xam. Ndoy lii yenuwul maanaa mën na ne ku ne. ay 50 rajo am ci bande FM bi. mën na doon ku ne. Ndoy mën na sax doon yow bu ñu kenn rey Ndoy mais xamuñu li ngay wax ni orienté woo ñu fenn. non mais xam nga rek. noonu ma leen dama naan animateur. non du ma ko orienté animateur la xam nga su ma ko orienté gars yi dañ may mere. dañ ngay mere te gars yi film nii temps yi liñ ma mere rek doy na. temps yi moom internet baa ngi toj. gars yi sénégalais yi ñoo am jot de. Ndoy waaw Ndoy. waaw. man Ndoy wax ak man. kii daal nii nga ko déggee. noonu la demee. xam naa ndaw si xam naa animateur bi mais xam nga lii nii xalaas lañ wax. lii dañ koy teg rek pour que xale yi. yeewu mën a moytu lii. ci te ñiy def lii. war a bal yi. parents yi tamit nañu bàyyi ku ñëw rek buux leen ay suukaru koor ay yëre Korité yëre tabaski. ñu xëpp la seen doom bàyyi la ak doom ñi may leen liberté ak waa ji. loolu lañ jublu ci teg élément bii. mais du question siiwal animateur bi wala fii siiwal ndaw si. xam naa leen ñoom ñaar ñëpp. ndaw si moo ko xamee mooy bi mu ñëwee pour dénoncer loolu. no fekk na ma xam animateur bi miin ko. mu doon animateur bu mag nag di réer bu du animateur bu ndaw ba muy animé man animé wu ma. waaw mais daal pour que
animateur da koy def keneen ak keneen da koy def. ñëw ci benn kër xam ne xale bi soo deful nii doo ci jot. nga def noonu yaay ji daan ne waajee ko yor. doo ñu jox 5 rajo ñu xam ban la si à peu près. jox ñu 5 rajo. non day feeñ. non bàyyil noonu rek. jox ñu 5 rajo à peu près dinañ réer ci 5 rajo yi jox ñu 5 rajo. yow lan la man rajo yi ndax mën naa leen a lim. waaw baax na amul problème nañ dem. nañ dem non baax amul benn problème. pour lan ngay way Samba Abidjan. non damaa way Samba Abidjan tax wayoo Akhiru Zaman. non man xam nga way woowu day nekk sama xel tout le temps Samba Abidjan déggoo ma naan la